bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi kon ñoo ngi dellusiwaat ci ñaareelu xaaju waxtaan wi nga xam ne dañ koo jagleeloon a Cheikh Mouhamadul Fadal ñu ñëwoon ci xaaj bu njëkk bi waxtaan ci ak njëlbeenam ak ganeem jamono am njàngam ba tolloon ci fi nga xamee ne nag sëriñ bi ñibbisi na jóge ci tukki bi te jëlal leen boppam wala boog jëlaatal leen boppam fas yéene leen a defar ni mu defaree taalibe yu mag yi nga xam ne ñoo ko njëkk a topp ar-ra'iidul awwal wala al-jiilul awwal min al muridin lu jiitu muy dem ci géej gi ñooñe nam leen defare woon fa mu leen jaarale woon rek foofu la jaaral Cheikh Mahamadul Fadal ak bokkam yu baax yim tolloon di yim yi nga xam ne moom ñoo bokkoon jamono. moo tax bi sëriñ bi nekkee gànnaar dañ faa bokk nekk ak moom di wéyal seenum njàng ak di gën a defar seen àlluwa ak seen làkku arab waaye sëriñ bi nag di leen tàggat nag di génne ci ñoom lépp loo xam ne ay bi jëmb la ay bi bakkan la ba mu set wecc def ci ñoom li nga xam ne mooy makaarimul axlaaq def ci ñoom al fadail yi nga xam ne mooy jikko yu mat jikko yu sell jikko yu laab ba ni mu jógee gànnaar ba ñëw ci yéen Jolof itam mën ngaa wax ne daal lu mat fukki at yoo xam ne sëriñ bi tàggoowut ak Cheikh Ahmadul Fadal ci di ko taxliya waaye di ko taxliya itam ba danañu nettali sax loolu sëñ Thierno sax bi ma koy nettali ne ma bi sëñ bi ñëwee nekkee ci yéen woo na leen ñooñu bañ ñëw mu ne leen damaa bëgg ngeen xam ne kat fii kat xéew di bari na fi lool teraanga ji bari na fi lool waaye nag na leen leer ne su ngeen ci mosee dara am na luy ñëw ci kanam loo xam ne moo koy gën a am solo foofu su boobaa seen yoon du ci nekk du ngeen ko mos waaye su ngeen ko muñee nag su ëllëgee lépp dana ne gàññi ci seen kanam te su boobaa itam dana yaatu te du jeex. nee na am na bis boo xam ne suñu dafa am ay ganinaar yu mu fonk ci yéen bi ñëwee ne ñoom ñoo ngi la woo ba ñëw mu ne leen gan ñi kat damaa bëgg li ma leen di terale diggante gàtt bi maanaam dégg nga lawetal gi ak wàllu defar gi ak yëpp ba ci togg gi sax yéen a koy def waaye bu leen ci ñam nag benn doogu ndawal bu leen ko ci ñam bu ngeen ko ci ñamee rek su ëllëgee da ngeen ko bëgg mu jafe leen nee na ñun lépp ñoo daal di laxasaayu dégg nga maanaam defar ko teewul itam ci forme xeetu yarin bi mu leen di yar bokkoon na ca li taalibe yi di def di dem ca tool yi ca tóokóor ba di bay dañ ko daan def waaye da leen waxoon ne saa bu ngeen xëyee dem bay wala ngeen bale ji wala ngeen buubi wala ngeen def lu ngeen war a def li taalibe yi def bu ngeen ñëwee balaa seen a ñaq fendi na ngeen jël alquran ci kaamil bi ngeen bindal ma ay kaamil ne am na ci sax lim bu takk bu leen joxoon boo xam ne dana waxoon na ci am boo xam ne na ci kaamil boo xam ne yéen a koy séq maanaam kenn ku ci nekk day bind ab xaaj ab isib wala ñaari isib bu ko defee bam mat kaamil bu mat sëkk ngeen maanaam soog ma koo jox ba noppi nag kenn ku ne nag bindaat ab lim nag ci ay kaamil nga xam ne ñoom nee nañ sëñ Thierno nee na ma lu mu néew bàyyam sëñ Omar nee na ko maanaam bindal nañu Cheikhul Khadim ñoom ñooñu diggante Cheikh Moustapha Cheikh Amadou Fadal ak dégg nga sëñ Omar moomu lu mu néew kenn ku ne bindal nga ko ñeent fukki kaamil yoo xam ne manqué na ñaar wala ñett nga xam ne kon loolu lu bari sëñ bi da ciy jublu woon kon di leen defar ak di leen tarbiye waaye di ko jaare ci alquran ñu bindal Cheikhul Khadim ay kaamil te bind benn kaamil rek ku nga xam ne li ci nekk ci coono ñun ñi sama classe gi rek nga xam ne daanaka ñaari kaamil lañ bind bi ñu toll ci daara ji dégg nga dañuy defe daanaka maanaam def nañ lépp te ñoom daanaka da ngay jàpp ne seen dund gépp dañ koo féetale woon ci bind rek te loolu daawul yàq dara nag ci yeneen xeeti tarbiya yi nga xam ne Cheikhul Khadim daana leen ko defal ci yeen googu nag ci la leen wooyee benn bis moomu Cheikh Moustapha Cheikh Amadou Fadal sëñ ma Roqee Bousso sëñ ma Samba wax leen ne leen nag damaa bëgg nag laay biir loolu moom ñun ñëpp dégg nañ ko ci làmmiñu Cheikh Amadou Fadal mu wax ko ne damaa bëgg ngeen xam ne fet lii ma yàlla jox kat yëfi yàlla du yëfi doom du yëfi jarbaat du yëfi rakk wala mag yëfi yàlla ku fi ñëw wut si ko fi ni ko ñëpp wut see ma joxal la ko ni ma koy joxe ñëpp ku ko fi wut si wut na getewuñ dara loolu Cheikh Amadou Fadal la ko wax nee na ba mu leen waxee loolu nag nee na ci laa daal di jël lañ doon tuddee ak njureel sama diggante ak moom jaay ko jënd ko ak taalibe nee na bi ma ñëwee njaareem nag ci laa bind nag xasida gi wala bayit yu siw yi firndeel nag jaayante googee mooy fi ñuy waxe naan yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan ma qablu kaana murtaja bi'tu bunuwatiya bil irada lakum likay oxda bi xarqi aada min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni faltaqbaluha ya malaadu karama la ziltumu bayna albaraya alama
bi jaahi maxdumikumul mufaddali xayril awaaxiri maan wal awwali salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karrama. wan ko ne ko daal yow mi nga xam ne daal yaay sëriñ bu gànjaru bu seer bi daal, yow mi nga xam ne yaa tijji la tëju woon ci bunti xéewal ak bunti yiw ak bunti barke daal, maa ngi lay jaay sama njureel jënd ko ak taalibe ngir ma mën a am xar baax. ginnaaw boo ma ko nangulee ba ma jaay la ko ba nga jënd ko ba noppi nag, jox naa la ko hadiya te duma ci santaas dara, nanga ma ko nangul nag ci baaxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi daal di koy tontu lu am solo, lu tënk, lu gàtt, waaye lu ëmb lu bare ndax ginnaaw bi mu tuddee yàlla ba àggal julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba àggal, daf ko ne nag tontu li ci ñaari masala yi, masala jaay gi ak addiya jéeg yëpp mooy aay alxuraan bii rek, mooy falaa taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu yaamaluun. li yàlla dig ñi nga xam ne ñoo ko doon jaamu te sellal jaamu ga, ëllëg la mu leen dig ci xéewal ak yiw ak barke ci loo xam ne da leen koo dencal mu doon ak pay gu sedd xol, nga xam ne bët mësu caa tege, nopp mësu koo dégg, xel mënu koo xalaat ba daj ko. loolu rek laa lay tontu ci sa jaayante gi. daal di ko ne nag wasalaamun aleykum yasurrukum wa yanfaukum wala yadurrukum abadan wassalaam. daal di ko ne maa ngi lay delloo nuyoo boo xam ne jàmm joo xam ne da lay bégloo yow Cheikh Ahmadul Fadal, di la jariñ te du la lor mukk nag. loolu la ko Cheikhul Khadim tontu. daal di leen di wàcce nag ginnaaw bi nga xam ne nag léegi defar na leen bañ mat li ñu doon nag mu wàcce leen nag ne leen kaay leen nag ngeen dem dàndal ma sama dëkk bee di Touba, nanga mi siifu su ngeen ko dàndee ngeen sanc ay dëkk di ma dégg nga liggéeyal ma sama jumaa joojee, danañ ci ñëw. su noppee ngeen di bàyyi ko ca dëkk yooyee di dem di julli ji ajjuma, bu ngeen noppee ngeen delluwaat ca tool ya ak ca daara ya. ndax dëkk yooyu dëkki ay tool la woon ak i daara yoo xam ne dañ fay jànge di fa liggéey li nga xam ne mooy liggéeyu mbay, te mooy wàllu sëriñ rek li ñuy wax jaajju ba muy jàng ak julli ak bay. la sëñ Mbàkke bu sa waxoon rek ba muy tontu gouverneur général di ko wax ne ko ñun waa kër sëñ Tuubaa wala waa kër sëñ Tuubaa yi kat ñoom seen yitte du lenn lu dul jàng ak julli ak bay rek. laa yaarifuuna siwa ghishyaani masjidihim wa darsi alwaahihim wal xarsi bil jaradi. moo tax Cheikh Moustapha daal dem sañci dëkk bu ñuy wax Tindoodi, tudde ko xosnul maab. wax ne sëñ Tuubaa bu amee Tuuba may damay am xosnul maab. waaw alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xosnu maab. Cheikh Amadou Fadil daal dem sañci moom itam Ndindi. ku mel ne sëñ Masamba moom it daal dem sañci Daarul Karim. ñoom ñëpp kenn ku ci nekk rek am nga dëkk boo sañc boo xam ne soo ko seetee daanaka soriwul lool Touba. kon loolu mooy rek tënk bi nga xam ne moo jëmoon ci ak ab yaram, maanaam ci ak tarbiyaam, mu nekkoon tarbiya gu metti lool nag, gu metti lool loo xam ne daanaka dafa yàgg teg ci. waaw ndax même ginnaaw bi ñu sañcee ay dëkkit ba seex itam comme ni ñëpp seexe taxul ñu wàcc dañoo gën a laxasaayu. keroog lañ gën a bind ay kaamil di yóbbu, keroog lañ gën a liggéeyu mbay, te luñ bay defar ba mu jekk ñu yóbbu jox Seexul Xadim booleeg kaamil. suñu fel daana def saa bu bët sebbee mu tàmbali ab kaamilam, bu nawet bi jeexee ba mu góob ba déqi ba àggal ba defar lépp, day daal di jël li nga xam ne mooy mbay mi ak la ca juddoo lépp boole ko kaamil bi nga xam ne fekk day tàmbali kaamil bi bu tàmbalee mbay mi rek bu su mbay mi sottee kaamil bi àgg mu daal di yóbbul Seexul Xadim ba ni mu jotee ndigal nag ci jumaa ji nga xam ne jumaa ji moom ci la nag mujj lépp lu mu liggéeyati rek da daan wax ne ñaan naa yàlla lu ma nar a weesale jumaa Sëñ Tuubaa ji ci maanaam liggéeyub suuf rek yàlla mel ne xorom. kon nag am na fu mu ko toll woon. moo tax yàlla may ko mu mën a defare, ndax dafa defaroo ba noppi moom Cheikh Amadou Fadal nii nga xam ne noonu lañ ko defare, noonu la ko Sëñ Tuubaa boole woon ak ay jëmm ñooñu itam mu ànd ak ñoom defar leen ba def ci ñoom lii Cheikhul Khadim defoon ci moom. ñooña ñu maanaam ñu takku lañ, waaye ku mel ne sëñ dégg nga Ousmane Bousso ma des na ko caa tudd, ku mel ne Baye Sëñ Ndiaye Gédé mi nga xam ne ñoo dëkk, ku mel ne sëñ Malick Diop bi nekkoon Kayar, ba ki sëñ Naar Jenn moom sëñ Baara Jenn moom Cheikh Issa, dégg nga maanaam sëñ Bun Ndiaye Binta
dégg nga sëñ Bay Sàll ak ñeneen ak ñeneen man mii sax sama wayjuru bopp it mën naa wax ne ci la bokk ndax moom itam Cheikh Amadou Fadal moo doon léppam doon sëriñam doon lépp ñu bokk lépp bokk sax xëy na moom du ma ci ñëw ndax moom jaayoon na lépp jënd ko ak taalibe waaye itam mën naa wax ne bokk na ci ñi nga xam ne moo ko jëlee bi mu jógee fii laxas dem Tamba di fa daan dooleem moo ko fa jëlee indi ko sancal ko fii ci Aliya boole kook ay laxasaay ay gone yoo xam ne toll nañ ci liggéey ne ko ñii damaa bëgg teg leen ci sa loxo saa bu ma la nee anañu rek dégg nga ne ma ñu ngi nii ñooñee ba léegi am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci kër gi macha allah léegi doon ay magi taalibe bi kon Cheikh Amadou Fadal ni ko Cheikhul Khadim fi mu ko jaarale foofu la jaarale itam ñi nga xam ne ñoom la ko dégg nga sëriñ bi booleeloon xëy na am na ci ñoo xam ne sëñ bi ko boole woon ak ñoom direct waaye am na ci ñoo xam ne itam ginnaaw bi fi sëñ bi jógee lañ ñëw ànd ak moom ba mu def ci ñoom li nga xam ne moo na ci ñoom kon loolu mooy ak maanaam tarbiyaam ab yaram ak dëkk yi nga xam ne sanc na ko te ba ci jiitu ñu tudd ko léegi muy fu mel ne Ndindi tudd naa léegi Aliya dégg nga Madinatu Salaam moom it muy fi ñuy wax Madina Mbooba nga xam ne bokk na ci yim njëkk a sanc xëy na du sori ay 36 côté yooyu moom itam ba bi muy doon sax xalifa sëñ Tuubaa fa la bàyyi ko ñëw Tuubaa Cheikh Amadou Fadal kon doonoon boroom xam-xam bu mag bëgg sëñ Tuubaa it kawe lool ba tax li mu bind ci ay xasida yu wane xam-xamam yépp booy xool da koo jëmale ci firndeel ak bëggam sëñ Tuubaa loolu moom booy jàng ay woyam ay xasaayidam sax moom da ngay yéemu am na ci xasida goo xam ne sax daanaka bëy du mu def rek tudd baatub cofeel ci biir xasida gi bëy du njëkk yëpp nga xam da ko tàmbalee ci mahabbatu cheikh fii sirrin wa ilaani ajrat fadaila fii sirrin wa ilaani wane ne bëgg sëñ Tuubaa ci biir ak ci biti kat lu nit am ci mbaax ak yiw ak ngëneel rek moo la ko may ci biir ak ci biti bëy ba ko topp mu tàmbalee ko xobbi gis nga sama cofeel xobbi lahu dahra qad afna dumuiya is xobbi jamii al wara la shakka ansaani sama cofeel ci sëriñ Tuubaa day jooyloo na ma ba samay rongoñ jeex tax na it bëggatuma kenn ku yàlla bind ngir rek sama bëgg sëñ Tuubaa daal di koy misaal sax ci ni ko cofeel gi doon def diggante ay at yu bari yoo xam ne cofeel gi da koo dugg ba jaxase goo xam ne mujj na sax tàggale kook ay xaritam tàggale kook ay bokkam tàggale kook ñim mii noonu moo tax mu ne lamma bi al xubb qad amsa ila watanin anhu taxallafa uddaali wa axdaani fa dalla yasrauni tawran wa asrauhu tawran ila an badaali baadu ixwaani fa qultu ma baalu mar in kaada yaqtuluhu shawqun wali qaala mahlan wayka min aani fa qultu kalla fa ma alayya min xarajin in kaana shawqiya fi cheikhin lahu shaani daal tàmbali nag tagg sëñ bi nag mu ne waaw man de bi ma cofeel gi ne saraax rek gont ak man jëme ma ci dëkku ab gox am réew moo xam ne fa la ki ma bëgg nekk ma tàggali kook sama sago dem na ba ñun ñëpp jàpp ne sax dama fay nekkatut samay soppeek samay xarit ak ñëpp woon ma ginnaaw may bëreeg maanaam cofeel googu mbëggeel googu léeg-léeg ma nërmeel ma léeg-léeg ma nërmeel ko ba mujj yàgg ñi ma xawoon a woon ginnaaw ñoom ñëpp ñenn ci ñoom ñëw wut si waat ma ngir xam ne nag lii ma daloon du loo xam ne maa ko tey waaye sama cofeel gi sëñ Tuubaa rek la ne ma ne waaw lan mooy mbirum nit koo xam ne moom cofeel da koo jàpp ba di ko xaw a gaañ nee na kooku ne ma tee ngaa def ndànk nag ndax yow kat nii ngay dundee kat soo ko bàyyiwul soo moytuwul mën na laa lor nee na ma ne ko déedéet maa lànk kalla maa lànk du ma def ndànk ndax tooñu ma te awuma bakkaar fii ak sama cofeel gii ma jàpp ba mel noo ma maanaam melo woo xam ne ñëpp dañ maa bàyyi fii ak cofeel googu mi ngi delluwaat ci bëgg sëriñ boo xam ne sama mbir mépp moom laa ko jox muy Cheikhul Khadim daal ci teg ne xobbi lahu dahra yugnii ni googu moom ci gën xasida sax la goo xam ne moom it gis nga baatu cofeel gi da koy indiwaat sama cofeel gi sëñ Tuubaa yugnii ni an xobbi siwaahu maanaam dox na sama digganteeg may bëgg keneen wala an xabibin siwaahu noo ko jàngi baax na wala may bëgg beneen soppe boo xam ne bokkul ak moom yazdaadu fi kulli xaynin fil qalbi min nii hawaahu waxtu wu nekk sama cofeel si moom day dolli ko dem na ba ne sax saf ko dumuu'i li xubbil xadimi fardan araahu maanaam sama bëgg sëñ Tuubaa kat tax na may jooy maanaam man sëñ Fàllu jàpp naa ne sotti rongañ di jooy ngir bëgg sëriñ bi farata la ci man joo xam ne mënta ñàkk kon foofu fa la cofeel yam waaye nag mbëggeel googu nekkul woon lu mu daan da nga woyantoo rek de da ko daan nag jëmmal nag ci ay jëfam ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci fonk njabootu sëñ Tuubaa gi ci fonk seexi sëñ Tuubaa yi ci fonk lépp loo xam ne lu ñuy tudd sëñ Tuubaa di ko tudd la rek Cheikh Amadou Fadal la ko fonkoon gis nga ci biir mbëggeel googu ci la bëggee woon maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne kooku mën naa ko anticiper ci
digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon sëriñ bi ba daan wax ne ak taalibe bi day kenn maanaam dayuma ci wàllu roy ku dul Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra ku ne xam na ni mu bëgg woon sëriñ Tuubaa ak ni mu jeexe woon ci moom ba li mu am lépp ci bëgg sëriñ Tuubaa la ko amee keroog bi leen sëriñ Tuubaa di wàccee ci diggante Daaru Salaam ak Tuubaa yi kenn ku ne mu laaj la loo gën a bëgg ma defal la ko lu mu ko wax moom Cheikh Ibra man daal li ma bëgg mooy sama cofeel ci yow ak sama mbëggeel ci yow nay dolli ko waxtu wu nekk fu ma toll nay dolli kon li sëñ Fall wax ci bayit yi fii nii loolu Cheikh Ibra waxoon moo tax mu bëggoon ko lool ngir bëgg sëñ Tuubaa jàpp ko lool daan ko roy itam nag def ko mu ne def ko baayam def ko itam mu nekk royukaayam ci ak taalibe loolu moom yaakaar naa ne lu bari xamees na ko ci ba jël sax ci ak njabootam di ko tuddee waaye itam jël itam ci maanaam njabootu Cheikh Ibra maanaam ci wàllu dégg nga dëkkandoo ba am na ay doomi sëñ Fallou yee tey jii kii fi nekk di xalifa Cheikh Amadou Fadal ñu koy siyaare bu baax Cheikh Aboul Baraka nga ne waroon naa ko tàmbalee ci waxtaan wi tey jii sëñ Mbàkke Buso lañ ko tuddee naam di dégg nga nijaay Cheikh Amadou Fadal waaye way juróom mu jigéen doomi sëñ Modou Moustapha Fall la mi nga xam ne ci doom yu mag yi Cheikh Ibra Fall yi ci la bokk sëñ Xabaan Mbàkke naka noonu di sëtub dégg nga Sërif Assane Fall soo ko doon topp ñu bari ci njabootam am na ci ñoo xam ne ci ba noppi it mu dundal taalibe ak Cheikh Ibra googu dundal ko ci anam gu maanaam gu yéeme ci bëgg gi dégg nga ci roy gi waaye ci wane Sëriñ Tuubaa nag fu mu masaan di waxtaane rek da ngay dégg mu naan Sëriñ Tuubaa mi ñu am kenn amu ko Sëriñ Tuubaa mi ñu am kenn amu ko nga xam ne da koo kenn loon ci waxin kon diggam ak Cheikh Ibra moom diggante bu xóot la bu yaatu la bu am solo la loolu lépp nag ci ak bëggam Cheikhul Khadim rek kon loolu moo ñuy may ñu ñëw ci diggam ak ñi mbokk leen Sëñ Tuubaa ñu waxtaan ci tuuti muy ay magam tàmbalee ci magam ju baax gi Cheikh Moustapha wax naa ne ñoom ñoo léppandoo lépp ñoo ko defandoo ñoo jàngandoo ñoo yaroondoo bëggante woon kenn ku nekk daan xool ci sa moroom sa maanaam jëmmi wayjur dégg nga Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Fadal bi mu gisatu Cheikhul Khadim Cheikh Moustapha la jël te ci kanamam mu nekk Sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha itam li Sëñ Fall di doon rakkam mu jàppe ko Sëñ Tuubaa moom itam bari na sax ñu daan ñëw mbooloo mu daan ñëw di sàkku ci moom ñaan lu mel ne taw baaw naan wala yu mel noonu di leen yebal ko Cheikh Amadou Fadal dem leen si moom ndax moom jubóo na ak boroomam ci ñàkk ki ñaan gi ak xol bu laab bi ak bëgg gi mu bëggoon Cheikh Amadou Fadal ba nga xam ne da koo dugaloon ci xolam ñu daan jokkalante ay xasiida ay woy yoo xam ne boo ko jàngee da nga ci gis seenu cofeel gi nga xam ne dañ ko seqoon ñoom ñaar bokk na ci am na bis Cheikh Mouhamadul Moustapha yónnee Cheikh Amadou Fadal di ko àbbu téere boo xam ne moom la ñuy wax Muxtasar Cheikh Khalil di téere fiq boobu ñu xam waaye da ko def woy loolu man li ma ci déggee mooy Cheikh Amadou Moustapha nekkul ne dafa ñàkk téere Khalil tax mu koy àbbu Cheikh Amadou Fadal waaye day jàngale benn mi ngi ñuy wan ne digg ma Cheikh Amadou Fadal diggante bu jegee la boo xam ne kenn xaju ci waaye mi ngi soññ sama classe gi ak suñu doom yi ne leen war ngeen a yittewoo xam-xam lool ndax gis nga ñun ñii kat di seen i maam kat ba ñuy toll fii ak li jamonoy xat-xat teewul dañ daan yittewoo xam-xam booba fii bi mu ko koy àbbu booba xam naa ne bu nekkul xalifa itam booba fekk na mu doon mag lool waaye dégg nga rek ni mu ko woyee ci ngay ak baat yi mu jëfandiku ci Cheikh Amadou Fadal ci nga xam ne kooku bëggoon la fa minni salaamun tayyibun yuxjilul atra xalilan xabiban noonu la wooye Cheikh Amadou Fadal xalilan xabiban baarian yuxjilul badra wa mujibuhu anni li al aana xaajatun bi nassi xalilin kainin indahu duhra airnihi andur fihi cheyan in amkanat qalilan wa illa fa taraadi maa al bushra maa ngi jël nuyoo bu teey bu neex boo xam ne day gàcceel parfum bu gën a neex ci parfum yi kan laa koy nuyu xalilan xabiban ab xarit xol ab soppeb xol baarian bu ràññeeku ci xam-xam bu raw ci xam-xam boo xam ne dafa baax dafa rafet ba mel ne day gàcceel weeru badar bu toll ci fukki guddeem ak ñeent badar bu toll ci fukki guddeem ak ñeent ne ko li tax ma lay yónnee nag bayit yi nag mooy damaa am soxla ci nas Cheikh Khalil boo xam ne wax nañ ne ma mi ngi fi yow ma bëgg na nga abal ma ko ma am lu ma ci xool tuuti bu jàppandiwul nag rek ba tey rek maa ngi sant rek tey gërëm tey ànd ak dégg nga mbégte Cheikh Amadou Fadal daal koy tontu ci même baxar bi muy dégg baxaru tawil ne ko aruddu salaaman kaamilan yasdaril badra ala al qarmi najlil qarmi akrim bihi baxra jawaabukumu haaka alladi rumtahu huna
bila kulfatin minna wala minkumu dahra fa anni jazaka allahu xayra jazaihi aya Mustafa man faaqa xusnan kaza qadra kon loolu sëñ bi lu neex la lu am solo la loo xam ne lu mat a roy la ndax daf Cheikh Fall da ko ne may dem maa ngi delloo nuyoo bu mat boo xam ne day xeebloo badar ci taar badar boobu sëñ Cheikh Moustapha jëfandikoo woon da ko jëfandikoowaat fii kan laay nuyu nag alxarmu najlul xarmi sang bi doomi sang bi dégg nga Cheikh Moustapha mooy sang bi di doomi sang bi akrim bihi bahra ndaw géej gis nga moom fàtte na boppam fàtte xam-xamam Cheikh Moustapha koy naw ci xam-xam waaye moom mi ngi nawaat Cheikh Moustapha ci xam-xam wane ne akrim bihi bahra géej a ngoog goo xam ne kaawteef la ci tedd nga ak teraanga daal di kon li ma doon laaj nag mi ngi nii tey jii maa ngi la koy jox te duma ci am benn coono yooyu doo ci am benn coono dama la koy jox sax nag far nga féetewoo ko maa ngi ñaan yàlla mu fayal ma la ngeen ji pay yow Moustapha yow mi nga xam ne kawe nga ñëpp ab taar kawe ñëpp daraja ni maanaam ni nga gën a rafete ñëpp noonu nga gën a ñëpp jikko waaw loolu Cheikh Mouhamadou Fadal jaar na fa ak magam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Moustapha te nii ma ko indee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha noonu nga ko mën a wax ci Cheikh Mouhamadou Bachir seq nañ ay abiyaat seq ay turandoo xëy na buñ ko xóotaloon buñ ko détaillé woon mën naa yaatu ndax nii ñuy jokkalante ay bayit noonu itam dañ daan dégg nga tuddante ay doom bokk na ci taayu Cheikh Mouhamadou Fadal yi Cheikh Mouhamadou Moustapha Falilou Cheikh Moustapha la ko tuddee ba noppi jébbal ko moo ko yar def ci moom li nga xam ne moo ne ci moom moo tax sëñ Modou làq ngërëmal Cheikh Moustapha ñëw làqaat ngërëmal Cheikh Mouhamadou Fadal moo tax daanaka yooyu mu sañoon yëpp mu sañ ko foofu mu jaar a tax kon diggante Cheikh Moustapha rek ak Cheikh Mouhamadou Bachir mën naa yóbbaale gis nga Cheikh Mouhamadou Bachir bi muy tuddee doom njabootu Cheikhul Khadim gi di leen tuddee ba ak Cheikh Mouhamadou Bachir góor xaw a yeex a ñëw ci kër gi dafa dem jël ab jarbaatam di sëñ Matar Sylla moom soxna Marema Kunta mi ma waxoon ne ak Cheikh Mouhamadou Fadal ñu bokk ndey ak baay mel ne ci ñu baal ma ci waxeen bi mel ne maanaam da koo tayle ji ci sëñ Basiru ne ko damaa amoon ne tudde la doom kat te góor gëj na fi waaye kii nag sama jarbaar dama ko fi bàyyi dama ko fi dénkaane saa bu am Basiru ñëwee nag mu dégg nga ma jël si sama jarbaat waaw keroog bi Cheikh Amadou Bachir mii nekk Touba Mérina di doomam ganee jamono sëñ Basiru tudd ko mu daal ne kon nag bis ni ki tey damay jël sama jarbaat nag kon gis nga loolu foofu la cofeel yam ak mbëggeel diggam ak sëñ Baara gis nga ko bokk na ci taaw yi Cheikh Modou Lamine Baara di ko sëñ Modou Magé defe naa taxu ko bari loolu li ñu koy waxee waaye sëñ Baara la ko tuddee dégg na yam ci daan nettali bi ko sëñ Baara jël see jëng ci daara jaag ak yooyu yëpp ba mu ko indee ak ba mu ko jël si yëpp gis nañ mu koy nettali ak ñeneen ak yeneen ba ci Cheikh Abdoul Ahad gis nañ moom itam ni mu defoon sëñ Fallou bëgg ko def ko muy am sëñ Tubaam topp ci ginnaawam ba yàlla dogal bi Cheikh Amadou Fadel dégg nga randoo dem àjjana Cheikh Abdoul Ahad moo ñëw toog jotaay Cheikhul Khadim ba ci Cheikh Souhaïbou Mbacké gis nañ moom itam fi mu ko tegoon ak ni mu ko bëggee woon dégg nga tuddante doom keroog bi Cheikh Amadou Fadel wàcc bi liggéey bokk na ci lii wone cër bi sëñ Souhaïbou am ci moom mooy moo ko taxaw maanaam li ñuy wax jullee moo ko defal waaw am na ci yeneen yu bari sax yu siñ seq yoo xam ne du place am ak digganteem ak Cheikh Abdou Khadir moom kenn waxaale wu ko ndax moom ñoom xam nga dañoo bokk baay bokk ndey Cheikh Abdou Khadir itam daan ko xoolee Cheikhul Khadim def ko mag nag def ko baay def ko lépp daan ko seeti nga xam ne yooyu ñuy nettali ci maanaam jikko Cheikh Amadou Fadel am na ci yu bari yoo xam ne ci Cheikh Abdou Khadir la jógee sëñ Moussa Abdou Khadir li mu koy nettali bari na te Cheikh Abdou Khadir la ko daan déggee nee na mas naa ñëw Cheikh Abdou Khadir mas naa ñëw suñu Fall dafa daan dem lu mel ne alxamis di nga dafa yendu ji lu bari toog ak moom benn bis nag mu ñëw daayira yi bari mbooloo mi bari lool ba ñuy xaw a dal ci kawam mu di ko kii nag mu xaw ko ñeewante nag naan ko nag masañoon daal ngay xaw a sakkanal sa bopp ndax lii daal métti na mu ne ko waa ji sëñ bi sëñ Abdou fii moom damaa bëgg nga xam ne li ñu fi bàyyi rek ñaar rek la xaj ak xajoo rek waaw xajoo bangi taalibe yi ak xaj seen i ayib xaj comme njaboot maanaam bu doomam defee dara ci yére noonu mu koy raxas di ko xaj ba mu set mu ne ko noonu la ñuy def ayibi taalibe yi waaye dañuy xajoo itam seen i bang loolu itam dañ ci xamee kon jikkoy Cheikh Amadou Fadal ci yaatu gi dënd gi ak laabiir gi ak yéene gi mu yéene ñëpp jàmm te loolu Cheikh Abdoul Khadir moo ko nettali ba Cheikh Murtada mi nga xam ne mooy caat gis na xam nañ bu baax diggam ak Cheikh Amadou Fadal ci fu mu ko tegoon nu mu ko bëggee woon ak sëñ Fallu yi mu daan seede ci moom daana wax ne sëñ Murtada di mën naa bàyyi xel lool ndax daf fee mujj te kër ku la fa mujj wala ab néeg ku la fa mujj mën na faa xam loo xam ne yow sax doo ko xam li nga koy mag waaw kon loolu itam day wane seen diggante ñoom ñaar noonu mu meloon nag doom yu góor yi noonu la mel ak mboolem doom yu jigéen yi doom yu jigéen yi man mii rek mën naa joxe misaal ci sama wayjur xëy na mën naa doon lu jege waaye day doon lu ma xam
soxna Ami Seex mi nga xam ne doomi Cheikhul Khadim la sëñ Fall da ko sédde woon soxna si soxna Maam Bousso mu nga xam ne ba noppi jox ko magam ju jigéen bi mu gënee jamono mu tuddi ko soxna Ami Seex waaye dégg nga mu génn àddina mu jël soxna Maam Bousso jox ko ba noppi ba bàyyi ko moom fi li lay xamal ne ku fonkoon sëñ Tuubaa la ak njabootam ba ci jigéen ñi soxna si day nettali nee na keroog bi nga xamee ne yàlla dogal na mu nekk Tamba ab taawam bu jigéen gane jamono soxna Ami Seex war fa xëy na amoon yéene ñëw taxawu ko tudd ko mu ñëw tàggu sëñ Fall booba Tamba dafa sori lool ne booba daanaka saxaar fay dem te saxaar gi da ngay daanaka xaw a am ñaari fan ci yoon yi wala lu ko xaw a jege mu ñëw tàggu sëñ Fall ne ko baax na danaa ko seet mu toog mu yàgg moo ko mu ñëw mu ne ko soxna Aminta mu ne ko Mbàkke mu ne ko seet naa ko daal waaye sama doom dong daal jërut doomi sëñ Tuubaa di jóge fii ba Tamba toogal ngay seet loolu xam nga kooku kon ma ngay xool ci soxna si maanaam jëmmi sëriñ bi waaw fàtte ne sax moom boppam moom wane ne doomi sëñ Tuubaa di jóge fii ba Tamba ngir sama doom dong loolu moom jëru ko toogal nga xam ne mujjut dem noonu la doon doxale diggam ak li ko tàmbalee ko soxna Fadja ba ci soxna Maymunatu Soxra dégg nañ ñi mu daan dégg Cheikh Amadou Fadal ci Laylatul Qadr nga xam ne moom maanaam ndab lim njëkk a togg ci guddi googu moom la ko andil mu ne ko da nga dem ba mu doon ay gileem ak ay nag ak ay bagaan yu bari te noonu la demee kon bu dee diggam ak seex yi itam noonu la gis nañ bu baax ci biir kër Cheikh Amadou Fadal noonu yi mu amee ay turandoo yoo xam ne ñu bokkal sëñ Tuubaa ñu ay doomi baayam ñoom la ko tudde noonu nga gis it ñu bokkal sëñ Tuubaa ñuy ay baay tëxam kooku ci mel ne maanaam maam Thierno sànq wax naa digg ma Cheikh Amadou Fadal ci am njàngam waaye sëñ Fall daan jóge fii di dem ba Daarul Muxti di ko seeti def ci moom sax ay woy dégg nga ataytu ilal mi'taay fii daarihi l-mu'ti li yushkiya dégg nga shakk li yushkiya shakk wal qabdi minni bil basti wane ne maa ngi ñëw Daarul Muxti fekk fi joxe waa kon bi ku tabee ki nga xam ne damaa bëgg lépp luy maanaam tawat tey mu dégg nga saafara ko ba mu deñ wax ci wax yu yéeme diggam ak maam Cheikh Anta moom loolu moom mën nga ci wax lu la soob falaa xaraj nga xam ne dañoo bëggante woon soppante woon ànd dem Makka mot leel Sëriñ Tuubaa yéeneem jooju ak naalam jooju bi maam Cheikh Anta demee Ségou sëñ Fallu mooy ki ñu xam ci doomi Sëriñ Tuubaa ju jógee fii Sénégal jaayante dem fekki ko foofa ba mu fa jógee defe naa diir bu gàtt lañ toog maam Cheikh Anta ñibbisi ak yeneen yu ñu seq yu bare boo demee ci biir këram fekk fa ay turandooy de ma njabootu maam Cheikh Anta waaw man Cheikh Mouhamadul Mamoun dégg nga alaaji Sëriñ Tàkko nga dégg leen di fekk ci biir kër Cheikh Amadou Fadal te noonu nga koy toppee ba ci ñëpp rek ñëpp seex yi yëpp tudd naa Cheikh Ibrahima léegi su ma ko tuddee muy bàlle ñëpp noonu lañ meloon ci ñi nga xam ne ñooy seex noonu la meloon ci ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikhul Khadim gi te noonu loolu it la séqoon nag taalibe yëpp séqoon ko kilifa diine yëpp ci réew mi Tijaan Xaadir Laayeen koo ci tudd rek Cheikh Amadou Fadal séqoon na ak yow jàmm Alaaji Abdou Aziz Si doy na ci misaal mbokkam mu baax moomu sëñ Mourou Mamoun Ñang sama wajur baax daana wax ne nettal na ma si Alaaji Abdou daawul dem ngeet mukk Jolof kër maam Góor Saane te jaaru ko sëñ Fallu bu ñëwee ñu waxtaane seenu bokk baagal sëñ Fallu gunge ko ba dégg nga kàddu bàlloo ji waññu ko mu dem bu waññu ko waatee jaar fi ñu waxtaanaat ci diina jeeg bokk gi mu gungewaat ko ba ngaabu mu soog a waññu ko waat su ko masaane seen mu ñëw di wax ne kii ñëw kër mooy Fallu kii toog mooy dégg nga Abdou Aziz nga xam ne loolu day wane ñoom ñaar niñ meloon te loolu weesu woon na sax kilifa diine yi ci biir réew mi demoon na ba ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci dégg nga sous-région bi boo demee Guinée gee fekk fa Sëriñ Fanta Madi muy nitu yàlla ku baax koo xam ne moo ko Cheikh Amadou Fadal mos ñoo tegante bët waaye am nañ ak jëflanteeg baatin ci wàllu jumaa ji ba Cheikh Amadou Fadal jël kenn ci njabootam tuddee ko muy Sëriñ Fanta Madi nga xam ne chaque année day jóge fii def convoi bu mag dem siyaare ji dégg nga turandoom woowee wala xabroom boobee ak dem maanaam ñi fa bàyyi ci njaboot ba ci ñi nga xam ne ay nit yàlla la ñoo xam ne sax kenn daaw leen dégg lu dul xëy na nga jàng ko ci téere tasawuf yi rek ay comme ku mel ne Ahmadul Badawi ku mel ne de Ahmadul Rifaa'i ñooñu ñàkkul xëy na lu mu jëflante ak ñoom ci baatin waaye jël na ci njabootam tudde leen ngir dundal seenu tur te lépp rek dundal lislaam ak dundal al uxwa al islamiyya te mooy bokk ak lislaam gi kon yooyu boo ko doon tudd mën nga joxe misaal yu bare xam naa nag comme waxtu wi dañoo jett lool du ñàkk rek ñu tudd xëy na ci li nga xam ne moom la defal Sëñ Tuubaa nag te loolu yaakaar naa ne buñ ko tuddee naa la Sëñ Tuubaa wu mag wi di jumaam ji ak dëkkam bi ak njabootam gi mu doy sëkk mboolem ñett yooyu lenn lu ci nekk sëñ Fallu liggéeyal liggéey Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne am na ci ngërëmal Sëñ Tuubaa jumaa ji moom ku ne xam ne moo doon yitteem ji gën a kawe bi ko Sëñ Tuubaa bi mu déggee ndigal li Sëñ Tuubaa rek la tàmbali di ci jëf ànd kook moom ànd kook taalibe ànd ko Cheikh Moustapha ba keroog Cheikh Moustapha wàccu liggéey mu jël ko tawu ko téye ko yor ko
ba ubbi ko le 7 juin 1963 wax Sëñ Tuubaa ne ko kama qad kunta ta'amulu yaa xadima bihi hunnita fi daari naimi fa kun fi ni'matin abadan muqima muaafan murtadan cheikhan xadima wan ko ne ko daal léegi maa ngi lay ndokkeel mi ngi nii jumaa jaa ngi nii li ki des muy maanaam dëkkam bi itam moo ko lotisé andi ndox mi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko ñaanoon ci Matlabul Fawzayni wax ne maa ngi ñaan suñ boroom nga andi fi ndox moo xam ne day daw te dégg nga du dog mukk loolu Cheikh Amadou Fadil bënn fi forage bi mu fi njëkk bënn boobu daanaka soriwut ak bi mu toogee ci xilaafa gi rek muy forage Daarul Manaan bi ba noppi daal di yaatal mbedd yi def dégg nga andi ay maanaam 30 woo taawam bu baax ba muy seen Cheikh Gaïndé Fatma jox ko liggéey boobu xam ne mën na ko am na expérience bi am na xam-xam bi mu dooleel ko ca coono bu nekk mu jànkonte ceeg moom bañ lori si dëkk yi ba tey dëkk yi bokk ci dëkk yi nga xam ne tey bi ñuy invité dëkk yi gën a rafet ci wàllu maanaam urbanisme ci wàllu planning ci aw dëkk yi nag yooyu ci Istanbul sommet des villes dañoo jël Touba invité ko mu nekk invité d'honneur ngir loolu te loolu liggéeyu Cheikh Amadou Fadel la andi fi ay dégg nga maanaam lamp yi andi fi tali ak yu baree yoo xam ne xëy na mënees na ko tudd waaye dafa xat ak yeneen njabootu Sëñ Tuubaa gi itam ñu bari mu xëcc leen woo leen ñu ñëw mu sampal leen ay kër ñu leen kaay leen dëkk fii ci seen dëkku baay bi dend ak seen baay muy xam ci li ngeen nekk may xam ci li ngeen nekk taxawin wu rafet ba gis nga ko loolee am na ci yu bari yoo xam ne sax day du waxtaanu rajo waaye seq na kook ñoom macha allah ba lépp rafet lépp am solo kon daal damay bañ a dugg ci détails yu nga xóot yi ndax di mat a wax lépp sax mëne su ko wax ci ñaari waxtu wala ñetti waxtu rawatina benn waxtu kon Cheikh Amadou Fadel a ngoog ay jaar-jaaram a ngoog lii lépp nag ay jikkoom it mooy loolu rek jikko yi moom mooy rek maanaam jikkoy alquran daa wax ne nii ma mel ak li ma yàlla defal kat bu leen defee ne damaa toog rek am ko waaye dama ko kañ mooy dañ maa jàngal ba ma ne ar ñu yar ma bañ ne nër comme ni ñu koy waxee moo tax moom itam maanaam mu yeewu ba ne jar waaye nekkul loo xam damaa toog rek am ko ba ci na am mu am ji ñu wax yooyu yëpp lu ko yàlla defal la na am ci baaxu Sëñ Tuubaa ci xar baax gi mu ko jaayante woon ci xasida ga waaye nag dafa góorgóorlu nag liggéey nag ba am ngërëm kon bu ñuy waxtaane Sëñ Fallu itam du rek waxtaane ko ngir yéem ko waxtaane ay xar baaxam waaye dañu bëgg waxtaane ko ngir mu nekk royukaay boo xam ne ndaw ñi danañ am repère bu ñu mën a teg seen tànk ba mën a góorgóorlu buñ mënta mel ne ñoom it ne maam ya ak baay ya ak wayjur ya ñu raw suñuy moroom ni ko Serigne Saliou daan waxee kon lii daal defe naa ne mooy jubluwaay bi nga xam ne moom la Cheikh Abdou Samad Sohaïbou bu am ci sàkku ñu waxtaane Cheikh Amadou Fadel wayjuram mu baax woowu nga xam ne moom ci boppam li ma ci xam moom ma ko gën a xam fuuf mënoon na ko waxtaane waaye xëy na bëgg a yaatal ak bëgg rek yéen ñu tuyaaba ak pay gu yaatu moo tax mu sàkk ko kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di leen sant yéen tamit ñi nga xam ne yéen ko jël si woon ñaan yàlla fay leen te fay ñu defal ñu dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu